السلام عليكم ما لين زيار دي غنا توب رك لا بس بس داف نيو ييتير نيغي وقتانا نا تاي بروغرام بي ادنا ان شاء الله ربي لو 3 دا نان كومونسي ريسيتال قران بي تندو فوفو سونو مام ماغات سيك جوغي لا اسكانو غادي غاي نيوم نيو بوغ شاك اني تامبلي كامل فوفو تندو كون نيو خامني ادنا لو 3 ا بارتي دو 9 ان شاء الله ربي نانا ديم ندوب بون ديبل ندوب vers midi ان شاء الله ربي ci katunu yalla juma kebe mer di lañu dem bu dilé juma ba paré kenn ku se ne ci fami bi lim yor ci ay wéx bi sew na mat ñaar fuk bu ko nexé mu mat juroom ñaar mu sar xel ko suñu bay cheikh ndaxte ndax daan dem chaque aduma day wéxé ko xaj bu bari diko def ay 100 francs diko joxé sa juma ja diko jox xalé yi ané do bu ñu ci gëna neex moy bu ñu dégo wuy ji boromam fati du doomi wëli mata sëtu chama dañé oh dootuma am 100 francs dootuma dem juma ndax mam ndaxte dootuma jox 100 francs ñu xol mak bi ni baxé ñu ñu won daan yotélé xalé yi pour ñu dem juma xolé xalé bobu mom néna day dem juma juste pour mam ndaxte jox ko 100 francs kon ñi wax mbokk yi ci teunk inshallah rabbi aduma le 3 bobu ku yor 100 francs wala 300 wala 200 wala 1000 francs wala 1 million nako yetti ko ay pièces mu xerxé ko ñaanal ko suñu baye bu ñu diggé juma dinañ añ berlé yi commencé inshallah rabbi takusan jotté fofu lañuy commencer inshallah tianti ak animation yi 23h nak lañ koy arrêté tianti nak mën nañu wax ñan ak ñan ñu ci ñew waye mënu gëno wax kan ak kan ak kan lay dir bu jang mais inshallah rabbi dal bu dikté bu gëna djégé ci dinañ leen wax aduma di moy jang samedi di moy jang dimanche di moy jang waye liñu bëgg wax tamit dañu am invité spécial bo xamni ci da bokk ak nday suñu dom di nday ngay mu antar momar ndjay bi fum khalifa jur ay seti sidi makhtar ndjay muy akassa sam mom la famille bi wax ren kat mom lañu jël invité spécial domam xam lu mu bokk ay mbokam famille cheikh mamour djimbere lay djité ci cheikh mohammed fadal djimbere cheikh mohammed djimbere papa saw djimbere lañ koy wax ak cheikh makku ndjay ñoo ñu moy famille cheikh mamour famille baye mbay ndjay sam bi nga xamni ñom tamit ñom baye ñu ñu ben yoon ci bop bi khalifa ba di mamadou sam ak cheikh sadou sam mi nga xamni c'est l'estat planétaire fadal sam sen rak ñoom it dama ñew inshallah rabbi di ci wo sun mbokk daaira mur yeb di ci wo daaira baye fall yeb sama xarit yi sama wolere di ci wo famille sunu baye papa ndjay ton ñoom tamit inshallah rabbi dana fa ñew jang xadar khadiri tamit ñu leen ci wo ñi sekar ñi ñu kurel ñepp ñoo xam ci dañuy ñaan yalla ñu leen ci wo dañu yobante bu gatt tamit waxon nañ mako mo xalen ko moy jigen ni dañu bëgg nak wacce nañ ñepp ci dem salon wacce nañ ñepp ci jënd mbub mu seer ñu ñu ñepp jënd mbub mo xamni ci mo gëna oyof ñepp ko bok ñu uniforme lu mu gëna oyof gëmal ni ñu sol ko ci bës bi ñu rolé ko sargalé ko suñu bay ñaanalé ko yalla bu kenn dem salon ñu tardé jang yi ndax digënt 5h ak 23h le bis bis ba nga seen bis la ñoko bok amul bay ne nek suñu yité 72 heures de prière et de chant hommage à El Hadji Cheikh Ndaxte Ndjay borom jimbere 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 neena jimbere moko tere di neena kérok yamal khiyam bu gaay taxawé neena jimbere moy dem avocat défenseur jere jeuf Cheikh Mohamed jimbere jere jeuf Cheikh Anacha Sadou jere jeuf Maka Ndjay suma mak jere jeuf Cheikh Amar Maram Ndjay yow mi nga xamni chaque semaine nga waccé say wajuri kan yalla na len yalla fay kon mbokk yi bis ba ngok sen bis amul carte amul invitation ni rek la kenn ku sene nako jotale morom rek jital taw te fonk ko law moy dogal nangule jere de jep la ko mane se xali ko ye mame papa saw mame fadal mame daoud